événement bi Touba naka lay waajalee boobule xew-xew. bon xam problème pic moom man dama ci tey. voilà dañ tey à chaque fois également ay borom xam-xam mag ñoo koy wax. si kenn bisu ko yàlla jeexal dana jeex. mais nañu moytu en attendant li nga xam ne moo jëm ci wàllu màggal bi wax naa ko barki dem ci ndigal la ñuy dox. ndigal li nag moo di ne sëriñ bi la ñuy déglu en tant que comité d'organisation si moom pare nañu ci suñu côté léegi nag sëriñ bi moom la ñuy déglu. mooy la amoon ci jàkka yi la am ci dëkk ba ak li am ci lépp. sëriñ bi la ñuy déglu loolu nag moom amuluñ ko ci wax amuluñ ko ci ñàkk wax vraiment ñun moom la ñuy déglu. mais nit yëpp yemuñu. c'est-à-dire mooy ne bu ngeen waxee ne nit yi bàyyi xel sol masque bi nañu bàyyi xel yi. teewul ba tey boo génnee ci mbedd di nga gis ñoo xamante ne duñu dégg. am na ñoo xam ne gëmmuñ jàngoro ji. waaw amul lañ la loolu mooy li gën a doy waar te ñooñu ñëpp mën nañu ñëw ca dëkk ba. waaw mais dama yi nga doon wax léegi wàññeeku na. mais dama ne la màggal gi sëriñ bi la ñuy déglu bu sëriñ bi ne nañ màggal moom danañ màggal bu sëriñ bi ne nag bu ñu màggal wala ñu màggali nii ñaata màggal moo fa jaata dafa ñu ko ci ndigalu sëriñ bi ay màggal yoo xam ne màggal yu mag a mag a mag ma nga tàmbalee ci màggalu sëriñ Fallou nga xam ne gën màggal gënu ko mag ci réew mi donc foofu man wax naa leen sëriñ bi la ñuy déglu parce que ñun li ma la wax léegi rek ñun xam nañ ne li gën ci ñun sëriñ moo ñu gën a xam kon yu mel noonu ñun di ci am xalaat wala même ñu ko ci suggérer dara sax loolu dañ koy duñu ko def parce que sëñuñu ko moom la ñuy déglu moom nag xam na li muy def donc décision bu mu jël ñun dañ ci ànd. saisie d'arme am fu mel ni Touba loo xamante ne nii ñenn ñi dégg nañ ko naqarlu ko ndax bërëb ba li nga xamante ne moom lay représenté ñaar ñi nga xamante ne tey teg nañ leen loxo tudd ay dignitaires religieux naam bu dee waxuñu ñan la mais ñoom nee nañ foofu ca dëkk ba am na si ñoo xam ne dañuy jënd di leen jaayaloo ak yeneen gis-gis bi nga ci am. Touba dafa am problème mu insécurité dafa am problème insécurité bis bu set nga dégg ñu toj fa ay boutique marché Ocass léeg-léeg même am na benn wecckatu xaalis boo xam ne wala xaw ma jaay ko too boo xam ne bëccëg la ñu toj bitigam donc yooyu tout le temps nga fay dégg ay ñoo xam ne aussi dañuy dugg ci dëkk ba yor ay 4x4 vi cante def seen ñaawteef daw génnaat police ba fa nekk jàmbaar lañu parce que li nga wax nii rek ñu jàpp ko loolu day wane ne ñu ngi liggéey quand même parce que bu ñu liggéey toon duñ ko jàpp da ngay def ay saisies yu am maanaam mais li ëpp solo moo di ne sécurité ba nañ ko gën a dolli barki dem wax naa ne man jàpp naa ne tey jii Touba war naa mën a am une police municipale boo xam ne maire yi mooy jóg jël ses responsabilités de concert avec l'État ñu xool naka la ñuy mettre en place une police municipale boo xam ne dafay épauler police nationale ba fa nekk parce que police municipale bi tey jii lii intérêt moo ni c'est une police de proximité dañu dëkk bi dañuy xam nit ñi dañuy xam ruq-ruqaan yi foog naa tey jii bu fa amoon ñu jox leen doole di leen war a jox disons ci wàllu moyen ñuy liggéey ak police nationale ba fa nekk jàpp naa ne dina wàññi lu bari. est-ce que sentir ngeen bu baax foofu présence su force la comme ni mu waree. ah si ña nga fa la preuve li ñu jàpp nii ak yeneen yi nga xam ne yaa ngi koy dégg tout le temps tey ji bari na ay commissariat benn commissariat spécial moo fa nekkoon tey ji bari na feneen fooy dem foo xam ne am na ay police gendarmerie également mi ngi boo génnee corniche bi donc ñaa nga fa mais dañ faa néew doole parce que dëkk bu mooy rek wax naa la métropole la. moo rëy waaw mais sëñ bi cas yu mel nii bu amee Touba. insécurité bi naka la ko pouvoir central bi di gérer par exemple yu nga bokk ci ñi yëngu ci waa ñi doxal insécurité bi nga constaté ko wax ko ay cas yu bëri am aram mu ngi fàttali saisie d'arme bi ce qui n'est pas rien du tout. yooyu lan lañ koy apprécier au sommet. naka la ko staff ni ñu koy apprécier moo di ne ak gën a am conscience ci activité problème d'abord ça c'est parce que signal la boo xam ne am na fa leen li aussi nag mooy ñu bàyyi yoon aussi mu def liggéey bi nga xam ne mooy bi mu war def ça c'est important aussi parce que faut pas ñu installer disons un sentiment d'impunité ba tax ba nit ngi lu leen nax def loolu aussi dafa jur leen man loolu ànduma ci donc mais li nga xam ne moo ci ëpp solo nag moo di ne sëñ bi wala en tout cas ñi nga xam ne ñoo jiir dëkk ba lu mel noonu bu ne toog seen nopp danañu xam insécurité bi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi te danañu wax ak kilifa yi ñu war a waxal ngir également ñoo ko doolee takk der yi nga xam ne ñoo fa nekk ba xam ne danañu gën a mën a taxawu mbooloo ma ak dëkk bi. mais gëm nga ne Touba dina mës a am sécurité totale. Sëñ Touba ñaan na ko da koy ñaan jaaxaran ci man la fausé kon man gëm naa ne sécurité totale dana am Touba kañ la fay am ak naka lay amee est-ce que danañ ko fekk est-ce que duñ ko fekk loolu moom mais gëm naa ne dana fa am te itam wax naa la ne lii ma la wax rek début de solution la tey bu ñu amoon une police municipale ñu def ko priorité parce que loolu lépp dafa dugg ci planification bi ma la wax il faut ñu def une bonne planification pour xam quelles sont les priorités de la ville de Touba d'abord
bu ñu xamee loolu ba noppi nag ñu jóg jëm ca loola mais yow xam nga tey jii yoonu murit amul dara loo xamante ne bii tëna leen bu ñu ko defee yitte y compris la sécurité de la ville sainte. alors leneen loo xamante ni sànq Papis maa ngi koy wax bu fekkee pare na ci question sécuritaire bi mooy Moustapha Cissé Lo mi def déplacement seeti xalif bi ñu gis ko mu dem deful naam benn déclaration politique li ko taxoon jóg mooy nee na féddali li nga xamante ne da ko doon def at bu jot digganteem ak sëriñ bi mais lecture politique boo xamante ne war nañ ko mën a am ci déplacement boobu parce que gis nañ ci coow yi nga xamante ne fan yëpp moo tegu ci noddam. non xam nga président Cissé Lo taalibe sëñ Bassirou ci wajuram ba ndëgëni donc sëñ Mountakha mën naa ne mooy sëriñam. donc sëñ bi dafay sëriñam loolu mu ko daan def chaque année. donc c'est tout à fait normal mu jóg dem continuer def la nga xamante ni moom la daan def li nga xam ne aussi mooy li wér moo di ne doom la. suñu mbokku taalibe la man mi waxee am na mu sax ak moom loo xam ne ci ay wajur la woon wajuram daa ñëw ci soxna may ki suñu kër nangam ak nangam donc mu tuddee fa ay doom def donc dafa am teraanga nga xam ne seq na ko ak nit ñi am lu baax mu seq na ko ak nit ñi donc aussi c'est ça veut pas dire que ne day toll ci yenn difficultés yi nit ñi di ko rëñe wala nit ñi di ko lâché donc ñun duñu doxee noonu lépp lu ñu ci war a def ci lu baax danañ ko def lépp lu ñu ci war a wax ci lu baax danañ ko wax ni ki def seen dañ koy bàyyi ci loxo mais ci li ngeen ko gis